gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. jumtukaay yu xarala yi nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna bi nit ñi dañ cay mën a tàbbi di fa fekk mbindum Sëñ Baara loolu itam am na ci ay xalaat yoo xam ne dana ko jooyal ci sa kanam ñu fas yéene koo ànd ak moom ndax loo xam ne mooy doxal kër gi ak lu siggil kër gi ak loo xam ne moo lay mbay ndam ci sa liggéey bii rek loolu rek moom ci lañ fas yéene nekk di ñaan itam nga yàgg fi loolu itam ba li nga ci yéene lépp nga defe ko ni nga ko xam ne noonu nga ko bëggee te ñu ànd koog yow di ci gën a sàkku sa ñaan bu baax itam nga doole ñu cee ñaanal ba pakk yi nga xam ne itam ay gàllankoor la suñ borom dimbali ñu ba mën koo jéggi ba mën koo defee ni nga xam ne noonu nga ko bëggee ci barkeb sëriñ bi lépp lu ci dëngit noo ngi koy tuub di ko jéggul xañ na kilifa yi bu ñu waxoon dana gën a mat bu ko defee ñu jox sëñ Abdou Aziz rek mu yëkkati ay kàddu ci ni nga xam ne itam noonu la fas yéenee doxalee liggéey bi ànd koog daayira bi nga xam ne mooy daayira Setaal yi incha allah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ngi jooyal suñuy kàddu ci kàddu yi sëñ Ahmadou di tàmbali di nuyu di siyaare sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool may ko wér ba liggéey sëñ Baara bi mu jiite suñu borom defal ko ci ay ndam te ñu ànd kook moom di ko siyaare ci bisi ñu jëm muy màggaluk sëñ Baara gi ñaan suñu borom mu yàgg koo jiite ñu yàgg topp ci ginnaawam. xam naa kàddu yi moom du gudd ndax dafa mel ni sëñ Ahmad li ëppoon solo wax na ko mooy liggéey bi nga xam ne daayira Setaat sëñ Baara yi sumb nañ ko te ñu ànd koog seeni kilifa muy sëñ Bass Coro ak yeneeni kilifa yoo xam ne ñoo leen di jiite xam naa ñun nag dañ cee tàbbi rek ngir tawfeex gu ñu ci defal waaye dëgg-dëgg sax liggéey bi ñoom ñoo ko def ndax ñoom yàgg nañ cee dox yàgg a dajale mbindum sëñ Baara te ni mu ko waxee léegi ñun dañoo am tawfeexu am koo xam ni bu ma juumul ginnaaw sëñ Touba lim bind yaakaar naa kenn bind ko tawfeex googu nag dafa mel ni ñun suñu wàll muy lu xeebu waaye mooy ñu fexe ba sàmmal ko ndax suñu borom sax moo ko koy sàmmal waaye nag ñu góorgóorlu ci ñoŋal ko ci wàllu ay sabablu ak yaatal gi mu war a yaatu ci mbokk taalibe bi ak ci jullit ñi loolu nag muy seenu liggéey yéen nga xam ni yéen la ko yàlla jagleel ñu am yéene nag jàppale leen ci ndax suñu warteef mooy lépp loo leen nekk rek wala loo leen junj ñun ñu takku maanaam nekkal leen foofu mu mel ni kon am na ay jéego yu ci jot a am ni ko sëñ Axma waxee ndax dajale gi am na toppaat gi it mel na ni borom xam-xam yi ñu ngi koy def ndax ni mu ko junjee léegi te loolu mooy wàllu gëstu ndagam mbindum sëriñ bu mag bi ci boppam sax léeg-léeg nga gis ci ay luñ ci dugal loo xam ne bokk ci kon loolu du jomb kenn mu mel ni loolu nag ay loxo yu set ñu am xam-xam wala xam dëgg-dëgg islam am xam-xamu diine xam mbindum sëñ Baara ñoo ko mën a def mu mel ni nag ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ba daal am nañ yaakaar ni lu jot a génn moom kenn du ci mën a am leneen loo ci xebet te loolu mel na lu am solo la xam naa li ci topp nag mooy kon di feesal ak di ko yaatal loolu nag xam naa ginnaaw seen ndigal ak seen ñaan ak seen jàppale yéene ji daal mooy fu ab taalibe bi murid nekk rek mbindum sëñ Baara mën faa àgg dañoo jàpp ni mbirum sëñ Baara foofu la war a àgg te loolu dañoo jàpp loolu tawfeexu leen suñu borom defal la ndax ci ñàkkul ci seenu nekk lañ ko fas yéene ànd ak yéen kon mu mel ni am na lu ñu ci jot a tàmbali muy lii sëñ Axma junj léegi muy Munawwirul Bunyaan moom la ñu bind ci mbindum ordinateur bind ko ci mbindum loxo ndax dafa mel ni mbindum loxo it cosaan la bu mat a téye moo xam ne dafa bokk ci patrimoine yoonu murit kon yooyu moom la ñu génne nii xam naa dina wax lim bi xam naa sax yéen ji mooy mu weesu fii ndax lim buñ ci def it war naa gën a yaatu ba tasaaroo ci képp kuy waa sëñ Baara rek nga am ko njaboot gi waaye nag mu yaatu ci mbokk taal bi yëpp wala sax fu daayira mën a nekk ci àdduna bi muy Amérique Italie France ñu fexe ba téere sëñ Baara nekk fi kon Munawwirul Bunyaan benn la ci téere waaye noonu lañu amee yéene def ko tam yeneen téere yi nga xam ne sëñ Baara bind na ko ndax ngeen ko xamee Sahadatul Ahyaar bari na daal yoo xam ni jàpp nañu yëpp war a tasaaroo ndax lépp ay njariñ la yoo xam ni lu mat a xam la xam naa ñu ne suñu wàll boobu fi ñu ci gën a jàppee mooy bu yàlla defee ñuy yëngu ci wàllu lu ñuy wax jumtukaay xarala yu bees yi muy ay wàllu ordinateur ak internet
am ci tuuti xam-xam xam naa loolu daal lañ ci bëgg a liggéeyal sëñ Baara ci seen ndigal ak seen ñaan mooy am na lu ñu naan ay application ak i site internet yoo xam ne dañ ko am yéene taxawal ko xam ne ku fa dem daal li nga fa fekk mbindum sëñ Baara ndax fi jamono toll moom weesu na rek nit fu mënti nekk ci àdduna rek ne nekkuma barab sàngam du ma am téere sàngam nit mën naa nekk fu ko neex ci àdduna bi war naa mën a dugg foo xam bu fa duggee lépp lu mu soxla ci xam ko ci dund sëñ Baara ay jaar-jaar waaye ay téereem fekk ko fa bëgguñu sax yem ci loolu dañoo amoon yéen it buñ ci amee seen ndigal jéem koo tekk ci yeneen làkk yi ndax dañoo jàpp ni fi àdduna bi toll it arab moom mooy làkku lislaam waaye nag ñu ëpp ci àdduna bi waxuñu arab ñi anglais la ñuy wax ñi français ñi espagnol naa loolu bu ñu ci jotee seen ndigal rek woo borom xam-xam yu ko mate ñu def liggéey boobu bu ko defee loolu it bokk ci li nga xam ne daal day yaatal dëgg-dëgg liggéey ak njàngalem sëñ Baara kon daal ci tënk ay xalaat yu xaw a yaatu la waaye lépp rek nag ci seen ndigal ak ci seen liggéey lañ ko bëgg la nga xam ne ci lay dugg kon xam naa duñ ci mën a seq benn jéego boo xam ne joxewee leen ci ndigal joxe ci ay ñaan joxe ci ay tegtal yu leer fi ngeen ñu tënk rek ñu fas yéene ñu tënk di ñaan nag suñu borom ñu am ci seen ngërëm ndax seen ngërëm mooy ngërëmal sëñ Baara mooy ngërëmal sëñ Touba ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ko yéene suñu borom yàggal leen fi lool ba taxawaay yi nga xam ne macha allah ñëpp rafetlu nañ ko suñu borom gën koo dëgëral gën koo yaatal ci barke Cheikh Khadim asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ñaanal ñu commencé ko yàlla defal nañu ci ay ndam tamit ndax gis nañ ci njariñ yu bëree bëri yoo xamante ni si bañ ko commencé ba léegi lépp yemb na kon loolu Mbàkke sab taxawaay la ak sa ñaan gu matale buñ ci amee ndigalit ni ko sëñ Abdou Aziz waxe ak sëñ Mohamed Dieng suba incha allahu rabbi programme bi moom lañ koy def fii ci penc mi muy conférence bi ñu daan def fas yéene waxtaane njariñu téere bi li tax sëriñ bi bind ko ak sabab yi mu ngi doon Munawwirul Bunyaan ak rabbi xfirli wali waalidayya ak yaa rabbana inal wara ñett yooyu lañ boole def ko benn xasida suba incha allahu rabbi ci ginnaaw tàkkusaan gi lañ ko fas yéene lancé ci penc mi mën koo tasaare ginnaaw buñ ci amee ndigal ba mbooleem ñi nga xamante ni si ñooy yoonu murit rawatina ñu aju ci kër sëñ Baara ñu mën koo jariñoo mën a gis dayo bi nga xamante ni si moom la téere bi am ndax it buñ dee wax ni sëñ Baara moo ëpp lu mu bind ci yoonu murit kon firnde jooju ku ñëw fii war ngaa mën a gis loolu teg ci sa bët ba mën a xam ni doonul ay waxi kese wax la ju ànd ak jëf te lii ñi nga xamante ni présenté nañ ko mu toll ci 1,2 ak ci mbind mi nga xam ni mooy mbindum loxo mi muy mbindum aada muy 1100 moom lañ ci def bu fekkee mbindum ordinateur mi ñu def ci 400 juróom-ñett fukk kon ñeenti téeméer lañ ci def ci mbindum ordinateur mi muy 400 kon loolu Mbàkke ni ñu ko taxawee ci ànd koog sëñ Mohamed ak sëñ Abdou Aziz mi ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk guy mbind te teewuñu nga dolli ñoo ñaanal ba lépp loo xamante ni si des na ci suñ borom yombal ko te ñëpp mën cee jot te lépp nag nga fekke ko ci kàttanam ak man-man ak wér te ànd koog ñun dinay ñaanal fanu gudd loolu ànd ak wér gis nañ taxawaay bi ndax waxtu wu ne dañ koy wax sëñ Xaadim mais da ciy waxtaan ak ñun lu baree bari sa yittewoo daayira bi ak ñorgum la ñor ak bëgg goo ko bëgg tey man mii xam naa ci dara yaakaar naa ni loolu ku yeewoo guy mi rek xam na cër bi nga xam ne jox nga ko daayira bi yitte ji nga xam ne jox nga leen ko chaque jour yaa ngi leen di ñaanal di wax lu koy jëmale kanam di ci def tamit saw ñaq di ci def sa alal di ñu conseil lu baax di ñu ko digal kon Mbàkke loolu ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ci kanamu njaboot gépp daal ndax suñu mbégte nga suñu fierté nga ci lépp daal Mbàkke ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér te nga dolli ñoo ñaanal ba lépp loo xam ne sumb nañ ko fii daal ngir Cheikh Mouhamadou Lamine mu àgg ak jàmm te lépp nga fekk ko yaag njaboot gi yëpp barke Cheikh Mouhamadou Lamine. ok sëñ bi mi ngi nuyoo di siyaare bu baax. nee na tey am mbégte bu baax ci jataay bi. nee na déglu na bu baax li ñu wax. nee na dégg na ko tamit. nee na am na ci mbégte tamit. te rafet na ci njort lool it. nee na ndax ni ñu ko waxee. am yéene ji. tàmbali di ko jëf. sëñ Baara ci boppam. lu jëm ci moom. dana moo lay gàttandul boppam.
kon nañ ko gën a mën a yaatal rek ñu yaatale ko noonu nee na ni ñu ko bëggee itam dana àgg fañ ko bëgg alhamdulilah nee na amu ci sikki sàkk nee na ndax li ñu bëgg li ñu xemmeem li ñu yaakaar mooy mucc ak yokku li ñuy defal sëñ Baara ci may suñu bëgg mënu koo jeexal kon li ñu bëgg lu tuuti bu ñu bëgg lu tuuti nee na lii itam day liggéey boo xam ni nee na ñoom ñii la waroon ñoo njëkk a tàmbali daayira bi nee na waaye mujjul fenn waaye nee na nekk suñu borom dana leen wombatan lu gën la ñu bëggoon nee na ginnaaw toll nañ fii am xalaat yi mu yitteel leen ñu nee na ñu nekk ci ba def ci firnde nee na dañuy sant yàlla bu baax nee na yàlla na suñu borom jàpp na lépp ci saayir ak baatin nee na ba lu ñu ciy def rek mu jëm ci sëriñ bi ka ci gën di gone boo ko gisee bu ko yëgee rek nee na mel na ni yëg na ko rek nee ndax fii mu toog xam-xam bawu ko fi gënub judd bawu ko fi at yi rek moo ko fi bàyyi yàlla na yàgg nee na te mën nañoo dem ba toog fii mu toog nee na ginnaaw mag ñi defaroon nañ ba mu jekk defar ba mu baax teg ko fañ ko war a teg ñëpp xemmeem ko borom dogal la ko soob nee na ñu jox ko ko ñu jox ñu ko kon dañ cee war a góorgóorlu nee na ba ëllëgee ñu yóbbu ko fa ko mag ñi tegoon nee na fañ ko fekkoon kat jële nañ ko fa yóbbu ko foo gën a kawe nee na moom ñun itam fii ñu ko fekk nee na yàlla nañu yàlla may ñu yóbbu ko fu gën a kawe lool amin yàlla mën na ko te nee na ñu ngi ci yoon wi nee na yàlla nañu yàlla jàppale amin barke Serigne Touba sëñ waaw kay nee na noonu rek waaw kay jërëjëf incha allah waaw bu ne yàlla baax am ñu koy defal am ci cawarte am ci yéene am ci mbégte leen am njëriñ mooy ñaanal leen rek allahumma amin allahumma amin allahumma amin yàlla su doon tëyal na xel yi dara ba ci yàqu allahumma amin allahumma amin asalaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu daayira bi lëkkale mboolem sëti sëriñ Baara yi di ñaan suñu borom yàggal la fi te mu ànd ak wér ak njaboot gi yëpp di wax ci suñu kàddu kilifa gi muy sëñ Abdou Aziz moom sëñ Basiiru moom sëñ Baara ànd ak sëñ Mohamed Diang ak sëñ Sidi Mokhtar mu sëñ Xaadim Modou Baara sëñ Fàllu ak sëñ Mourtada mu sëñ Xaadim ñu ñëwoon nag tey jii di la présenter liggéey bi nga xamante ni si mooy liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi ñu doon amal di ko def te sëriñ Moustapha joxoon ñu ci ndigal muy dajale mboolem loo xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine daf ko bind ñu fas yéene koo dajale saytu ko mool ko ñu ànd ceeg suñuy kilifa nag ñu ci mel ni Cheikh Mamadou Basir mu sëñ Cheikh Coro sëñ Moustapha ak seeni rakk ak seeni doom liggéey boobu nag yàlla dogal na bi ñu ko sëñ Moustapha joxee sëñ Mohamed mi ànd na ceeg waa Lajna Saxaafiya bi ba liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib topp ko bind ko mbindum loxo bind ko mbindum machine tamit te mbind moomu yàlla dogal na ni sotti na ba ñu yóbbul ko sëñ Moustapha wan ko ko nga xam ni mbindum loxo mi muy mbindum cosaan yàlla dogal nañ def nañ ci junni ak téeméer muy 1100 yoo xamante ni si bind nañ ko ci mbindum ordinateur mi tamit yàlla dogal na def nañ ci ñeenti téeméer muy 400 loolu nag Mbàkke ñu ni woon nañ ñëwit ginnaaw bañ jugee ci sëñ Moustapha ñëw ci yow jébbal la li nga xamante ni si moom lañ ci jot a génne nga defal ñu ci ñaan
suñ borom may ñu kàttan ba li nga xam ne des na ci ñu bëgg koo génn suñ borom may ñu saytu ko saytu nu bu rafet bu mucc ayib te léppit Mbàkke ñu ànd ko ak yow nga fekk ko ci man ak tal ak wér te ñu ànd ko ak yow nga dolli ñoo ñaanal loolu ginnaaw ba ñu sëñ Moustapha joxe ndigal suba nag fii ci penc mi ci lañ bëgg a lancer téere bi waxtaan jëmmi Munawwirul Bunyaan sëñ Xaadim moom sëñ Moustapha Abdoulaye Sy moo war a def thème boobu génne njariñ ñi nga xamante ni si moo ci nekk waxtaane ko ngir ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam dayub téere bi ni mu toll ak màggaay bi ak li nga xam ne moo ci nekk ci ay ngëneel kon suba fii lañ ko war a def incha allahu rabbi ci tàkkusaan bu ko defee man koo tasaarewaale ba kenn koo xamante ni si ñëw nga fi te Munawwirul Bunyaan yitteel la muy sa bëgg-bëgg booy dem di nga ko yóbbaale waaye yemuñu ci génne Munawwirul Bunyaan bi rek dañ koo boole waa rabbi xfirli wali waalidayya ak yaa rabbana innal wara kon ñett yooyu lañ boole mu doon def ko ci benn xasida mool ko ci anam goo xamante ni si gu mucc ayib la mbindum ndox ak mbindum ordinateur di la ñaan nag nga ñaanal ñu ci barkeb Serigne Bara barkeb Serigne Abdou Aziz li nga xam ne des na nii ñu ko ñëwee présenté la yii nga xam ne pareegun na li ci des lépp ñu ñëwaat fii ci sa kanam présenté la ko ba lépp mucc ayib kon daal ñaanal ñu lépp daal àgg te lépp nga fekke ko ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine kon daayira bee ngi sàkku sa ñaan di sàkku mboolem loo xamante ni si maanaam war nañ ko def rek nga ñaanal ñu fekke ko te man koo def ci muccuk ayib ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine kon dañuy jox sëñ Abdou Aziz kàddu gi rek mu leeral la moom tamit liggéey bi ndax am na ci côté boo xam ne ci la téye di ko liggéey tamit nga ñaanal ko moom it mu yàgg fi yàgg koo ànd ak ñun ba lépp loo xamante ni si am na ci yéene mu mën koo matale kon sëñ Abdou Aziz kàddu gaay. asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ngi tàmbali di nuyu di siyaare sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér mu yàgg jiite njaboot gi di ko sant bu baax di sant mbokk yëpp di jàllale teg nuyoo boobu ak siyaar ci loxoom mu jotale ko ci waa kër Cheikh Abdoul Aziz Bara yëpp di suñu turandoo di suñu kër kon fii xam naa dañ fay am cër yu bari xam naa ni ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee léegi rek liggéey la boo xam ne daayira sëtu sëñ Bara yi ñoo ko sumb ay at yu bari nag taxaw ci taxawaay yu am solo yàlla def na ñu ngi soog a jóge léegi ci sëñ Moustapha moom it doon ko gaaral liggéey bi doon sàkku ci moom ndigal ak ñaan mu feddali ndigal li dolli ñaan yi kon suñu xel gën naa dal biñ ñëwee fii it fekk leen fii it suñu xel gënati dal kon ni am nañu kon amoon nañu yaakaar waaye yaakaar gën naa dolli ko kon sëñ mi ngi sàkku ci yéen rek ngeen ñaanal njaboot gi ndax ñoom dañoo féete ci wàllu doom waaye nag taxawaay yi ñu am daal taxawaay yu mag la moom ndax ni ko sëñ bi doon waxee sànq di ci kaf ndax ñun maanaam amoon nañu yéene ju mel noonu waaye mel na ni incha allah ci ñoom la nar a jaare loolu nag sant yàlla la ndax boo demee ba li nga bëggoon a sa njaboot taxaw di la ko defal moom daa dal xel kon sëñ bi ñu ngi sàkku nga ñaanal leen ba lii ñu sumb ñu àggale ko ci anam yi gënee am ci seen ngërëm am ci ngërëmal sëñ Bara am ci ngërëmal sëñ Touba kon ci tënk rek ni ko sëñ Lamine junjee sëñ Bara moom ku ne xam na ne ginnaaw Cheikhul Khadim moom moo ëpp lim bind ci yoonu murit bu yàlla defee nag ñun muy suñu cër kon loolu yaakaar naa war nañ cee dox ay jéego yu am solo ndax boo bokkee ci koo xam ne dafa def lu kenn deful war ngaa góorgóorlu yow it sa kem kàttan def lu keneen deful ñu liggéeyal ko ci fa sàkku ci ngërëmam kon mbindam moomu nag moom la mbooloo mi fab saytu ko toppaat ko topp gi ci war ba noppi am yéene nag génne ko móol ko tasaare ko lii nag benn la ci jéego yooyu ndax yéene ji mooy lépp lu sëñ Bara bind rek te mu bari lool te di njariñul kese nag te àdduna soxla ko murit yi soxla ko waaye ñu dul murit sax soxla nañ ko ndax dañoo jàpp ni islam bi yëpp ko bokk loolu nag la ñu am yéene tasaare ko ci biir njaboot gi waa ak sëñ Bara waaye tasaare ko ci mbokk taalibe yi tasaare ko ci fépp fu jullit nekk rek ak ci àdduna bi xam naa ñu nag fànn wi ñu ci fas yéene dolli rek mooy fu li ñuy wax wàllu informatique ndax ni ngeen ko xamee léegi daanaka li ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci téléphone la ak ci ordinateur ñu jàpp ni nag kon mbind yi warees na ko dugal ci ordinateur yi ak ci téléphone yi ak li ñuy wax ay application ak i site internet ba nga xam ne daal lépp lu nit soxlaate xam ci dundu Cheikh Modou Lamine Bara ak ci mbindam ak i jaar-jaaram nga fekk ko fa loolu tam ñu ciy sàkku seen ñaan ba yéene ji ñu ci am daal bu fu nit mënati nekk rek mën a jëriñu Cheikh Modou Lamine Bara nga xam ne moom
rahmatul lil alamin la moom yërmande gu suñu borom defal sëñ Tuubaa mu waral law ci mi def yëpp ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ ci seex ay jéego kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te maanaam yokk wér gi yokk mën gi ba li ngeen yéen liggéey ci kër sëñ Cheikh Abdoul Aziz liggéey ko sëñ Baara ngeen mën ko mbooloo mi it ngeen ñaanal leen suñu borom dafa leen ci tawfeex sant bu baax di gërëm jërë ngeen jëf. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi mu wax ne nañ ko jëlal ay kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu ñaan jëm si ci mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ay sëtam ñu tànn di ko liggéeyal ci wet goo xam ne itam dara ëpp ko solo muy ndonal xam-xam te loolu itam moom la sëñ Tuubaa waxoon rek ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi kon sama ndono ci liggéeyal ma ci xam-xam la kon nag bu ngeen taxawee taxawaay bu am solo bii nga xam ne moom ngeen taxaw ci kër gi ci téye ndono loolu sëriñ bi nee na du leen ci def lu dul di leen ci sant waaye di leen ci gërëm kon sëñ Abdou Aziz kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko sëriñ bi dégg na ko sëriñ Lamine itam kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci turu mbooloo mi di kuréel gi nga xam ne moo lëkkale sët yi moom itam sëriñ bi dégg na ko seenu mbaax ak seenu xër la rek waaye bu ngeen yemoon ci sëñ Moustapha itam dina doy sëkk ndax ñoom sëñ Moustapha la ñuy diglu lu mu wax it ca loola lañ nekk lu mu nekk it ca loola rek lañ nekk kon bu ngeen ñëwee liggéey bi ngeen tàmbalee ko ci bopp ba dem ci sëñ Moustapha mu ñaanal leen ci dénk leen ci ay kàddu bu ngeen ca yemoon ni dana doy sëkk waaye ngir bëgg a yaatal itam tax ngeen topp buntu kër yi fu nekk itam ngeen di fa demal seen bopp ngir wan leen liggéey bi te nii ko sëñ Abdou Aziz waxee ndax liggéey la boo xam ne ñoom la waroon ndax tey bu ngeen ko defur woon it moom du leen wàcc ndax loo xam ne warteef bu ñëpp maasee ci kenn bañ koo def faaw mu toor dana am tab toor bu am ci ñëpp lay dal waaye lu ñëpp bokk nag bu ca ñenn taxawee nañ dafay mel ne mbooloo mépp lañ ko wàcce te lii ne ko sëñ Moustapha junjee léegi ca kàddu ya nga xam ne ñoom mag ñi ñoom ñoo ko dooroon waaye nag tawféex la ndax tey bu fekkoon ne lañ war a def lépp ñoom def nañ ko ba bàyyi luñ ñu fi dara tey bu ndaw ñi ñëwee duñ am luñ def waaye nag lii ay cër la yoo xam ne cëri suñ borom moo koy dencal ay nitam ba jamono ba nga xam ne ca lañ ko war a jëfandikoo ñu mën koo jëfandikoo ca jamono jooja kon nag moom li nga xam ne moom moo ci wàllam te mooy ñaanal leen loola nag moom dina leen ko defal ngeen amee ko ni nga xam ne noonu ngeen ko bëgge ci kàttanu suñ borom ci baaxuk Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal jumtukaay yi nga xam ne itam sëñ Abdou Aziz junj na ko te xam ne jamono da koo soxla loolu itam day lu mënta ñàkk ndax ku ne xam na ne ku nekk yor nga sa téléphone sa téléphone bi itam lépp loo ci bëgg a def ci ay jumtukaay ci nga koy jëfandikoo comme day jumtukaay goo xam ne jege na ñëpp kon nag yooyu dana gën a dimbali bokki taalibe yi ñoom gën a nekk ci benn bolok boo xam ne lépp luñ soxla ci sëñ Baara bu ñëwee ca foofa mën ko faa fekk kon nag loola lu sedd xolam la te am na ci mbégte lool di leen ci ñaanal itam suñ borom gën leen cee defal tawféex tey soññ itam mboolem taalibe yi ci mbind mi nga xam ne mooy mbindum sëñ Baaram ndax sëñ Baara kat ku ne xam na ne am na ay xaas ci sëñ Tuubaa yoo xam ne wóor na ñëpp ne lu sëñ Tuubaa xaasal na ko ndax koo xam ne boo yër mbindam sax ñu ci bari dañ koy jaawaleeg mbindum ku tedd gi te moom comme moo waxal boppam ne xasidati zakiyatun jalliya indal ila wa nabi mardiya koo xam ne sama mbind lu tedd la fa suñ borom tedd fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon wóor nañu ne lu ci waay sàkku danga ko ca am kon nag loola nee na mi ngi koy fàttali ay bokki taalibeem ak mbokki jullit ñi mbind mi nga xam ne mooy mbindum Cheikh Mouhamadou Lamine kon gudd lool ak xeewal yu mën a liggéeyal ak i milliards yu bari nag
ëpp lu mu bind te loola itam dafay mel ne dese naa tasaaroo kon loola ab liggéey la boo xam ne dara ëpp ko solo mu ne woon nañ ko saytu bi ñu ko joxee daayira bi itam ñu wutal ko ab commission boo xam ne ñoom ñoo féetewoo liggéey booba sëñ Basiir moom sëñ Cheikh Thioro bokk ci sëñ Moustapha Mpeteñ moom sëñ Basiir moom itam bokk na ci ak mbooli ñu limu sëñ Abdou Aziz mii nga xam ne moom itam ku ne xam ab taxawaayam ci wàllum tasaare njàngaleem sëriñ bi ñu itam ñu gis ne liggéey bi itam bokk na ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko àndee ñoom mën nañ koo amee niñ bëggee ñu demoon sëñ Moustapha jox ko ci ndigal ne ko na nga ànd ak xale yi jàppale leen ba ñu mën a liggéey bi ba mu sotti ba ñëpp mën koo jariñoo boobaak léegi itam mu def ci itam moom itam ay taxawaay yu mat sëkk ndax boobaak léegi matut at te boo ci lañ taxawaay boo xam ne ci lañ génnee lii nga xam ne moom lañ njëkk a génnee ñu ànd ak moom ba ca kanam sëñ Moustapha gaaral ko muy xasida ak Munawwirul Bunyaan nga xam ne ñu baree bari miinoon nañ ko ak rabbi xfir li wali walidayya ak yaa rabbana innal wara am na ci koo xam ne sax mi ngi ci ginnaaw ci mbindum sëñ Baara ñu barkeeloo ko ci loolu itam ngir bëgg taalibe yi mën koo jariñoo ñu ne itam kon nañ dem ci yéen ñi nga xam ne yéenay sunuy kilifa bala ñu cee def dara bu ko defee ñu wan leen ko sàkku ci si seen ñaan ndax itam suba ci gaaw bi lañ ko bëgg a def fii ci penc mi ab lancement boo xam ne aw waxtaan woo xam ne day jëm ci mbindum sëñ Baara mi te Munawwirul Bunyaan nekk thème principal bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane sëñ Xaadim moom sëñ Moustapha Abdou Aziz moom moo koy def ñu bëgg itam mbokki taalibe yi ku ko mën a teewe si jotaay boobu nga ñëw teewe si ko waaye yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi daal bu ko defee ñun ñu ñëwal suñ bopp ci yéen bu ko defee wan leen ko ngeen sàkku ci seen ñaan bu baax a baax loolu daal moo doon kàddu yi ak tànk yi nga xam ne tey moo taxoon ñu agsi fi waaw jërëjëf Mbacke. ñoo ngi siyaare Cheikh Abdou Aziz ak mbooloo bi mandal yëpp di rafetlu seen liggéey bi ngeen xam ne sëñ Moussa leen ko jox te yàggul dara ngeen liggéey ci jëf ju toll nii waaye ñoo ngi leen di xamal ni bëgg nañ ci lool te fas nañ ko yéene ànd ak yéen itam. fon xamee lu sëñ Baara bind soobee yàlla dañ ko fas yéene gëstu fexe ba mu tegu seen loxo ndax sëñ Baara mbind mee tasaaroo waaye bari na waaye nag bari na lool waaw yaakaar naa ne am na woy yu mu woyoon sax ci soxna xujja maanaam léegi tey woy yooyu mi ngi ak man waaw yaakaar naa joxan naa ko Lamine mi sëñ Baara ma ak yeneen woy daal ba tax na léegi tey sëñ Baara li ngeen wax mbiram dafa jot sëkk nag ci ñu maanaam leeral ko saytu ko ba lim bind ma wax dëgg yàlla bind na lu bari bu ko defee maanaam nii ngeen def nag mooy li nga xam ne mooy leeral liggéey bi moo koy siiwal kon noo ngi ñaan ci barke Cheikh Mahamadou Lamine mi tax ngeen di jëf yàlla leen ci yàlla defal ndam tax bu ngeen amee ndam kat waxuma la ñu bokk ci sëñ Baara waaye njaboot gi yëpp ak yoon mur bi yëpp am ndam ndax sëñ Baara moom nit la koo xam ne mbiram am na fu mu tàmbalee waaye kenn xam fu mu yem ba tax na bég nañ ci lool sunu xol seet na ci guy noo ngi ñaan yàlla jàppale leen ba ndigal loolu ni ngeen ko amee ni ngeen ci jotee ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee ba sëriñ bi leen ko jox xolam sedd njaboot gi yëpp seen xol sedd waaw bég nañ loolu mag jërëjëf jërë ngeen jëf fas nañ yéene nag maanaam moom léegi tey na ci seen wet rek yéen ñaanal bu baax yéen jàppale bu baax a baax gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara